20 million tay ji ngeen bok ci tournoi ñu indi len fi ci demb job moy wonene lamba ngi dox ñom ñaar ñu delu wat ji lew to ba tay ji songo amagul papa doona dajanam papa skat api amna kat api amna kat api amna mom la arbitre bi gis